ñun ñi ko gëm fu nuy raaseeti waaju mel ni mi woyof na ca kaw waaye diis na ca biir boroomam. ak xarit yu ni seetaan ci seneweb.com lëkkaloo ci ak Sénégal TV ñoo ngi leen di nuyu foo leen mënti nekk ci àdduna bi di leen dalal ci seen biir émission un artiste vous parle. un artiste vous parle nag tey dañ ñëw seet si benn naanaan boo xam ni musique bi muy def musique bu yéeme la c'est une musique spirituelle sacrée wala sax musique soufie. artiste bi ni dalal nag mi ngi tudd Pape Touré Mbaye. tey nag ñi ngi fi nga xam moo di Tawfekh kii di wasilaam sëriñ Cheikh Seye nag moo nu dalal dina am waxtaan bu yaatu boo xam dinañ ko am ak sëriñ bi dinañ am ak ki nga xam moo di Pape Touré ak ñi nga xam ñoom ñooy liggéey ak moom. wolof Njaay nag dafa ni xool asamaan jarul buuxante kon nag paysage musical bi yaatu na yaatuwaay boo xam ni ku ne war nga cee mën a bay sa waar ba tax na nag kuy wàcc yoon doo teel ci dëkk ca ka nekk ca yoon wa moo neexee yóbbaale kon donc duma leen wax lu dul ngeen topp ma rek ñu àndandoo découvrir nag li nga xam ni moom nañu Pape indil tey kon nag Pape adduna bi yëpp yow rek la ñuy déglu. ñun fu nuy raaseeti jant buy dem ba njolloor te muy ngën ji waay te leeral gépp gox di kennal boroomam. fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy wax ku ne di lox du laxoo ku dul boroomam. fu nuy raaseeti jëmm joo xam ne bu jógaa du geesu di romb dërëm yi jëm ca mbirum boroomam. maa leen di nuyu ñiy seetaan mbir mi yëpp di sant yàlla suñu borom bi julli si sallallahu alayhi wasallam sant sëñ Touba Cheikh Ibra di sant tamit borom daara ji nga xam ni tey yàlla dogal fii laa nekk si moom muy sëñ Cheikh Seye ibnu sëñ Ablaye Seye nga xam ni ñeent bu juróomi at a ngi nii mu uf ma fii si daara ji ci yërmandeem ak ci mbaaxam ci tette ma ci xam ni fi li may def lu mën a jëm kanam la mu jàppale ma ci saayar ak si baatin daal maa ngi koy sant bu baax mënu moon tàmbale te wax ma ci loolu. li nga ma laaj nag maa la si bëgg a tontu mooy man Sénégalais laa bu juróo fii si réew mi yaroo fi tamit jànge fi waaye samay waajur ñoom Tëngéej lañ dëkk sama baay mi ngi tudd Mamadou Boss Mbaye ñëpp xamoon nañ ko ak Doudou Ndiaye Rose mu nekkoon attaché de presse am impresarium sama waajuru jigéen tamit mi ngi tudd Soxna Fat Seck Mbaye mi ngi dëkk fii Tëngéej donc man si noonu laa juddoo daal léegi ci màgg moom Tëngéej laa màgge ak Dakar waaye musique moom dama ko donn jàng ko bëgg gi donn gi moom moo jiitu ndax ñun ay géwël lañ Maja Mbaye mooy sama maam Maja Mbaye moom képp ku dëkk Tëngéej di nga ko xam ci wàllu siiwam ci wàllu tëgg ak ci wàllu culture daal en général. Muhammadul Fadilo mooy falfale ci ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saayibul kumala awal fadaaylu maalam ñëx wi ahadul ku dem fa moom xam ni kii mooy saayibul fudala bay galas yow Mbàkke yaaram nga moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu wu ne soo daanu bi daanu foore yi naar yi laaj si na la. genre musical bi nga xam moom nga opté pour def parce que gis nañu ci wàllu spiritualité ak loo xam ne musique sacrée la loolu nekk na loo xam ni sa musique mi ngi koy mandargaal mais te boo doon expliquer tey genre musical bi nga xam moom ngay def ak option bi nga jël ci wàllu woowu lan moo koy motiver. waaw li ko njëkk a motiver mooy dama yaru si famille boo xam ni ay murid lañ. Cheikh Omar Dieng mooy suñu maam si wàllu sama wayjur bu jigéen te ñëpp xam nañ ni Cheikh Sadbu la bu tàbbi si loxoy sëñ Touba si la mujj donc Cheikh sëñ Touba tamit leneen li mooy sama
nijaay yeeg sama mag yi dañoo amoon daayira si kër gi nga xam ne man si loolu laa gimmee nekk xale wax naa ni sama ki ma doon jàngal bi ma nekkee ay CM1 CM2 man ak moom ñoo bokkoon daayira donc man dama gimmee si milieu boo xam ne dañ fay jàng xasaay rek di fa sikkar bon mélodie yooyu tamit ànd ak man gunge ma bon bi ma demee ba war a opté ngir bëgg a def musique bon ma tàmbali si musique mais ma jàpp ni du musique kese dama bëggoon def musique boo xam ne dafa am rapport ak sama gëm-gëm mooy li ma gëm mooy lislaam mooy yoonu murit bu njëkk nag yombul woon daal ndax ñu bëri gisewuñ ko woon noonu ba nga xam ne bi ma koy tàmbali daal am naa ci ay tuuti gàllankoor waaye sang bu tedd bi nga xam ni moom tey jii gis nga ba ma njëkkee toog ak moom maa ngi koy fàttaliku 1992 ma njëkk a jotaay ak moom bi ñu nuyoontee ma wax ko li ma bëgg ak li may def ca saasa moom ci la ma jàngal li nga xam ni mooy jumtukaay bi nga xam ni moom laa war a gën a jëfandikoo ngir gën a mën a def mission bi muy wolofal yi saasa la ma ne ci araf nangam ak nangam ak nangam ci ngay nangam ak nangam ca la maanaam daal mu jox ma code bi nga xam ni moom moo tax mot de passe bi ca saasa loolu moom duma ko fàtte mukk ndekete ku bëgg a way sëñ Touba am na lu fi mag ñi bind loo xam ne mi ngi fi jarul sax ngay tëgg ci sa xel ndax ñoom mënoo leen dab ndax ñoom sëñ bi moo leen inspiré ci ñu jël wolof di ci way waaye ba ma ko tàmbalee def it taxul ma tëb rek mën koo def ndax maa ngi si jànkonte ak ay yenn kii waaye maa ngi fàttaliku si booru 1989 sëriñ Cheikh Abi Mbacke mu baax mi nga xam ne sëñ Fallou waajuram soxna Abi dafa am lu ñu jaarante ndax man dama daan dem Touba dafa yóbbaale sama guitare léegi nag soxna si yëg loolu mu woolu ma ne ma ndax yow xanaa li nga yor ni da nga cee mën dara ma ne ko waaw mun naa si dara mu ne ma kon su ngoonee na nga ko indi si kër gi bu ma ñëwee ci ngoon gi indi ko fekk soxna si mu toog ci mbaar mi mu ne ma da nga ma ciy woyal sëñ Fallou te mu bañ a xumb daal nga mu bañ a kii moo tax Baye Galas bi ma def nii ma génn si bañ si def percu bañ si def dara pour rendre hommage li ma diggee boobu ma diggoon ak soxna si Alaaji Faadilu Mbàkke Siti Baal Mbàkke leeral Mbàkke tax na ñuy siyaare dawi yaa man ada Cheikh Fallou fii abadin xayri ilaa man ada tànneef ya xam nañu la loo wax borom nguur ga gaaw koo def yaay këju boog waa axlu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nañu Baye Galas bay di wilaayati moo yor te li nu yàlla boole ba léegi ak baax laa xam ci moom ak gore ak bëgg ak taalu bi te mu ngi koy toppatoo bu baax a baax comme ni mu leen ko waxee rek responsable la mu ngi yor njabootam waaye ku xam lu mu bëgg la bi mu xamee ne mbirum aar da koo neex te mu doon ko yàlla def mu nekk fii ci nun ci daara ji bu fekkonte ne dafa nekk koo xam ne saayir kese nekk ci moom buy yëngu ci wàllu googu dina seet feneen fu gën a neex waaw ndax fii moom daara la ay tool la yëngu rek a fi nekk ay liggéey waaw ak jàng alxuraan ak xasaayit ak yu demee noonu waaye bu fi nekkee loolu tey yëngu ci wàllu goo xamee ne dafa mel ni buñ koy tuddee musique it musique suufi lañ koy war a màccale ndax wàll gi muy xalaat di méditer ci wàllu sëñ Touba ak Cheikh Rafal nga xam ne zikrullah mooy lu bari ci lu ñuy def fii kon bu fi yëkkatee kàddu yu jëm ci wàllu googu ngeen ñëw fii di ko ci jàppale ngir jéem mu gën a tas gën a yaatu ci àdduna bi loolu nu ngi leen ci sant ci seen teewaay di ko rafetlu bu baax di leen xamal ne nag yu baax yooyu mu wax fii yëpp ci moom moomu la nekk wax dëgg yàlla ndax bu fekkante ne woon ne kat ni ma ko waxee léegi yeneen moo nekk ci lu jëm ci bakken ak saayir kese moo nekk ci moom konte mën na dem ci yeneen barab yoo xam ne ca la fa la loola di gën a bare waaye foo xam ne boo fi nekkee liggéey rek nga fi nekke akum njàng doo gis yenn yu bari ci xeeti loisir loolu pas-pas bu rëy moo ko indi ak bëgg reen yi dëgër ci wàll gi nga xam ne moom lay
xëccu jëmale pour bëgg cee root dara lu mu bokk ak bindeef yi. waaw salaamaaleykum waa mbokk ñi seetaan ci àdduna à travers Sénégal TV ak Seneweb dañuy tàmbalee di sant yàlla di jul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñoom ñu may comme ci ni ma ko mën a waxee dal gu ñuy toogee di waxtaan daal waaw ak di def ay musique ak yooyu ci ñoom li may wax ci Pape moom xam naa ni wax ci sa mag dina xaw a doy waar tuuti ndax dañ naan xëy na yéen a bokk mais li ñu bokk li ñu gën a bokk du bokk deret ndax nit di nga bokk ak moom deret bokk ak moom askan bokk ak moom juddu te xëy na doo leen bokk jëm-jëm mais ci li may waxee mooy ci li ñu bokk Serigne Touba te Pape franchement li ñu gën a bokk mooy Serigne Touba ak Cheikh Ibra loolu moo gën a dëgëral sax ba tax amuñu rapport juste entre frère ak rak man maay peut-être 4e rakam xaw ma 5e rak mais man maay dox ay mbiram ci wàllu musique donc ça pour que ne xëy na bu doon yëfi mbokk rek la dina du demee noonu daal kon Serigne Touba moo ko nammee nii ci ñun waaw dafa nekk ku baax a baax koo xam ni xëy na duma am les mots qu'il faut pour wax ci moom mais li ma mën a wax ci gàttal rek mooy dafa sacrifié wu pour ñun xëy na bàyyi ndawam sacrifié ndawam pour jox ñu ñun le bon exemple parce que 92 si lay fekk ñu ma nekk ay 6e secondaire yooyu commencé xamee moom période boobu lay jógee Europe lay jógee Londres xam nga donc ñëw temps yooyu dem ay Europe yooyu xewul bëriwul quoi waaw donc ñëw mel neneen daal petit à petit da doon gis muy changer selon temps bi muy jékki-jékki di mel neneen di changer ci xelam di changer ci façon solinam donc les gens ont mis un peu de temps à comprendre loolu mais boobu suñu borom bu lay defar dafay mel ni rek kuy yàq ndax xëy na boobu nit ñi xamuñu woon moom lan la bëgg a def exactement. même man ñun ñaar ñoo dende woon nekk mais su doon jouer guddi gi guitare daf ma doon déranger quoi parce que temps yooyu yaa ngi jàngi chaque fois nga dégg ko ay 4 heures du matin muy jouer xam nga tu te dis waaye mais grand bi daf may sonal quoi kenn mënu fi nelaw ak yooyu xam nga moom la mais loolu man moo tàbbi ci man ba xëy na bi ñu demee ba ci kanam ba jamono yu ñu toll mu mën a am yëg-yëgu def ànd ak moom ci di ko def waaw léegi nag sur le plan artistique bi nga xam man maay dox ay mbiram man la suñu borom dogal ci man ñu ngi ciy yëngu bu baax comme ni mu ko waxee ñi ngi dem studio di enregistrer ensemble ñi ngi préparer benn album international bu war a génn donc comme que artiste bu bees la xamaguñu xëy na kanam geeg xamaguñu style musical bi mu nekk musique bu bees donc genre technique de promotion la quoi bu ñu def boo xam da ngay génne benn single ci marché bi def ko vidéo bàyyi nit ñi xool apprécier musique bi xool tamit concept bi nga bëgg a développer lan nga bëgg a def quoi xam nga parce que waaw à partir de foofu parce que moom li muy def ci jël temps am yëpp ndax bu doon bëgg a siiw kese wala bëgg mu gaaw a génn xëy na depuis 92 16 années la moo na ci génn ci melokaan ne mais ginnaaw Serigne Touba moo ñuy liggéeyloo nag moom timing am spécial la yor quoi boo xam ne ñun duñ ci dara xëy na dinañ ci jéem dox ci ay jéego pour mu bañ a stagner quoi si loolu lañ toll préparer album incha allah ñu ngi koy natt ci lépp doxee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam que fii ak màggal gi daal lañ bëgg a coïncider ak événement boobu xam nga si tout se passe bien quoi léegi loolu la ñu bëgg kii donc su ko weesoo bon ñu ngi xaar ginnaaw Serigne ay ndongo lañ Serigne Touba mooy doxal suñu mbir moom li mu ci namm rek moo ci am daal waaw. Serigne Touba bu ëllëgee gis la mooy dàq aljana borom Touba bu ëllëgee gis la mooy dàq aljana li yëngu-yëngu bi bare bari lépp fi yow mi lay teeri yow lekk dem fil baari dellu si di woowaa aljana loo wax fa diiwaan ñu ne waaw loo digle ñu daal di jagaaw
yaa di mbégum waa suuf ak asamaaw mbégum ku di waa aljana kéemaan yi yaa di seen kéemaan yaa dëkk ak boroom bi raxmaan yaa dëkk ak ñoom ci alxuraan dëkkal ak ñun ba aljana yaa jara way Mbàkke yaa jara bégee yow mën nga lépp loo dige ni leen Sëriñ Tuuba bu ëllëgee gis la mooy dàq aljana. Salam alaikum, donc moi c'est Adrien, je suis un ami de Pape, je l'ai rencontré il y a 1 an en venant au Sénégal ici, et je dois dire que Pape, je l'ai aidé à travailler un petit peu à Taofer, et en discutant on a accroché vraiment tout de suite, quoi. Et la première fois que j'ai écouté sa musique, c'était derrière la case de Taofer, dans la case où on est actuellement là, derrière sa case. Il m'a fait écouter en live comme ça, et tout de suite j'ai vraiment apprécié sa musique, quoi. C'était vraiment, il a une voix et le son de la guitare et tout ça, ça m'a vraiment transporté. Et donc j'ai vraiment aimé beaucoup sa musique. Et donc on a parlé beaucoup de sa musique. Je lui ai dit vraiment que c'était bien, que ça allait marcher, et puis voilà. Donc il arrive à faire son album, il fait un clip, ça marche bien pour lui, et puis ça reste toujours sur la même longueur d'onde. Cette bonne musique qui me transporte toujours, quoi, que j'écoute beaucoup, que j'essaye de faire écouter à des amis en France un petit peu, et j'essaye de l'aider un maximum sur cette lancée, quoi. Je le supporte à ma façon, en lui donnant des compliments, en lui disant que vraiment j'adore vraiment sa musique, quoi. C'est vraiment... jërëjëfete Serigne Touba. kon mbokku Sénégal TV ak Seneweb gis ngeen nag reportage bi ñu def nag ci Pape Touré Mbaye day wane na rek biir Sénégal am nañu ay artistes yu talentueux yoo xamante ne ñu ngi laaxatu ci gox yeex goxaat yi. ñun nag dinañ dugg ci gox yeex goxaat yi fépp foo xamante ne artiste dafa nekk ngay nekk bokk ci nouvelle génération bi ñu daal di lay fekk nag sa gox waxtaan ak yow nga présenté ñu nag si say album ñu yaakaar ne rek daal kontaan ngeen ci reportage bi nga xamante ne moom lañ leen defal.